C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy turam ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu. Bur Yàlla mi moo bëggal boppam Sëriñ Ba jaasi dëkkoon la Yàlla daasoo ba mu ñaaw mu jox yeneen ba mu jox Sidi Lamin Ba Sëriñ Baara Mbàkke Sëriñ Baara Mbàkke man de maa ngi waat fi ñu toog maa fi gën a bëgg Sëriñ Baara bu dee am na keneen ku ma bëgg Sëriñ Baara defal ni nu màggal borom guy mindey jaasi dogo ba fakkun la Yàlla daasoo ba mu ñaw mu joxe nen ba mu jox Sidi Lamin Baara maa ngi way ma nitu Yàlla nitu Yàlla bi mooy Sëriñ Baara waa fi xanaa amul soppi Sëriñ Baara si samba ni nga mel ba ngay doore ba ñaa ngi nan du ma weer ñaka waxoon seeni taaw wa ngay bur di jebbalooy Seex Samba boo ko bëggee dangay baax ku lalal baax koo lal mu baax say mbir di baax ku ndëgg yow lay way di la waxtaane maam Saliou maa ngi ñaan ko def ni yàlla boo gàttu fan nii rek yow bi nga doore am ñu naan dafa waane ñe sax naan day ngi san moom nga gam moom ngay waay joñe waay maa ngi ñaan ko sopp Serigne Saliou na jug taxaw na màggal borom xel kom jaaga kon dëgg yow laay way di la waxtaane maam Saliou boo bëggee Serigne Saliou kay nii waa ana sopp Serigne Saliou am laay fii li fi ne amul feneen ndeysaan waa fi xanaa amul sopp Serigne Saliou wax leen Baye Sall ay Baye Sall Mbàkke Serigne Saliou wóolu na la yàlla ndaw ñi raaj ñe kay nga jàlleenu ku sopp Serigne Saliou defal ni nu magal borom daara ñaaro bëgg naa la ndaw ñi raaj ñe bi janti bi soowe timis gi tamaleetina xel mi dem ci Serigne Saliou ma fanaane xalaat kon di nga jëngi yow waaye doo daano ku ànd ak Serigne Saliou ñëpp lay bége kon saalo ay saalo samba ki xel ko jaaga dem na léegi nag dama bëgg ñëpp aw ma lii moo way ci Serigne Bara ku ko aw yàlla nga fekkewaat kat rajo bu déwén ku ko awul nag xaw ma ci yow dara Bara Amadou Lamine Bara ku la way am ndam baari leen Bara Amadou Lamine Bara ku la way am ndam baari leen Bara Amadou Lamine Bara ku la way am ndam baari wax yan du ko lay naaw jëm kaw otoraay Tuuba lay daw taa leen jaarama leen añnante sur naano leen jaarama waaw añnante sur naano samba xaya jaarama Seex Samba yow de añ nga sur nga baari sax حبل البرارة إني خرارة حبدا زرارة
حب للبرارة إني خرارة عبدا سرارة لكل راية إني خرارة سرارة لكل راية حب للبرارة إني خرارة عبدا سرارا لكل راية إني خرارا سرارا كل راية حبل البرارة إني خرارا عبدا سرارا لكل راية إني خرارا سرارا لكل راية أحب للبرارة إني خرارا عبدا سرارا لكل راية توباي خنوداي سرارا لكل راية أحب للبرارة إني خرارا عبدا سرارا في كل راية إني خرارا سرارا كل راية أحب للبرارة إني خرارا عبدا سرارا لكل راية إني خرارا سرارا لراية وجر خلال أغمى الكلام بلا ملام ولا امترايا مكة وخمر كلامي كلامي امترايا وزن الغلام وخمر كلامي بلا ملام ولا امترايا مكة وخمر كلامي nga kudulu jeex na yaay doomi Bamba bulur jaalu laylam bay sal fekina bayam doomi Bamba alhamdulillah way ñu sant Yàlla la warna sant Sëriñ Saliou ak Muhammad alhamdulillah Yàlla man lo dugal taxaw nu magal Sëriñ Saliou bu ko def Yàlla nu magal ci barke borom alhamdulillah way ñu sant Yàlla la warna sant Sëriñ Saliou ak Muhammad Yàlla Muhammad alhamdulillah ay ñu sant Yàlla sant Sëriñ Saliou ak Muhammad Yàlla leneen lu doon ja man maa ngi sant man du ñëw jëm ci jaam ñi Allahu Rabbi jagar waral leneen lu doon ja man maa ngi sant man du ñëw jëm ci jaam ñi rajo mani ma an Allahu jagar waral leneen lu doon ja man maa ngi sant man du ñëw jëm ci jaam ñi
ku sopp Seex Saaliw loxo jàkkaw te dar wa daalan leneen lu doon ja man naa gisaalantu man mi ñoo ñëw jëm ci jam ni kan way Allahu Rabbi te dar wa daalan leneen lu doon ja man naa gisaalantu man mi ñi ma ana du ñëw ñëw jëm ci jam ni Allahu Rabbi te dar wa daalan leneen lu doon ja man naa gisaalantu man mi ñi ma ana du ñëw ñëw jëm ci jam ni man mi ma Serigne Saliou ya ne xaanda ya ne xade yanda mag ñi ma anda ala isan Cheikh Saliou Mbacké tan ti dem doy bu sama ca Porokhane Allahu Rabbi tandar waral leneen lu doon ja amana gisant man mi mag ñi ma anda du ñëw ñëw jëm ci jam ñi Serigne Saliou ya ne xaanda ya ne xade yanda mag ñi ma anda ñu sant Cheikh Saliou Mbacké ku sopp Cheikh Saliou Mbacké defal ni solo ñu magal yàlla sant Cheikh yan o sukore illa sukore Allah sukore kum set do xar sun falloy balu lan xaar li war na rew ma sona xam na Serigne Samba Xaya baax sa si na demoon ñu taxula na bay nga pural Serigne Bara danga baax sa mama demoon ñu taxula na bay nga pural eh Cheikh Samba danga baax ma demoon ñu taxula na bay nga pural. C'est une chaîne de référence Canal Actu moo wuy tuuram ci wàllu actualité en temps réel bu ngeen bëgg tey xibaar bu wóor xibaar yu nu saytu ba mu leer nañ ngeen di ko am en temps réel maaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi su ko defee ngeen doon membre ba faw ak Canal Actu ay xibaar yu nu saytu